Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mais Cheikh Yérim Seck mii c'est un danger pour le pays Cheikh Yérim wax ji muy wax nii mi ngi koy bamtu fu nekk mais lu danger la et puis lu garaaw la et puis moom Cheikh Yérim war na ragal yàlla beneen bi nag état bi war na jël ay responsabilités ci genre Cheikh Yérim Seck yi parce que ñoom dañuy influence ak di pousser que ji tax jëf yoo xamante ne si warul am di am ndax yow bu fekkee da nga ne yow loi boo xam ne ñëpp sax d'accorduñ ci ñi ngi wax ne mosuñ ci daan nit ba loi bi existé ba léegi lan la mas a yàqal Sénégal lan la ko mas a yàqal dara te ippi buñ ko tegoon daanuñ ci kenn it amul lu ci Sénégal di perte ci kaw loolu nga ne yow loi boobu nañ ko appliqué ci kaw nit donte que Sénégalais dañuy dee 90 yow naka la ñuy maanaam 90% Sénégalais di dee ci loi boo xam ne bu ñu ko appliqué wut amul lenn lu mën a yàqal réew mi amul lenn lu mën a perte réew mi amul lenn lu mën a indi faiblesse comme ci réew mi wala ci état bi ba pare yow nga ne pour respecter loi bi wala pour jël loi boobu noonu jëfandikoo ko jar na rey 90% Sénégalais mais lu c'est très dangereux si xiiram waxuloo dëgg amul benn loi bu jar amul benn loi laa wax boo xam ne jar na ñuy rey 90% wu réew ma ngir loi boobu ñu porté si ko mu jàll amut parce que loi nit ñoo ko tax a jóg pour régler vie nit ñi ngir nit ñi nekk si jàmm kenn jëru ab loi warul jël ab loi ngir loi boo xam ne dafay indi di waral ay Sénégalais ay Sénégal di dee ba ak di lim 90% mais loolu c'est très dangereux et Cheikh Yérim moo sañoon sama audio bii da nga koy dégg mooy Cheikh Yérim nga ragal yàlla parce que yaa ngi wax yoo xam ne di baaxul yow bu njëkk li nga jàpp ne moom lañu toppoon Ousmane Sonko muy affaire moom ndaw si yow alhamdulilah yàlla def na ci lu leer donte que sa ngëm-ngëm moo nañ ko appliqué yàlla def na ci lu leer gi mooy ndax juge bi wax na ne ndaw si def bi wax du dëgg Ousmane defu ko waxu ko menacé ko de mort et puis defu ko si sakku ko loolu moo li wér kon naka nga bëgg ñu jëlee yow Cheikh Yérim Seck loi boo xam ne ñoo xam ne corruption de la jeunesse nga xam ne yow su mënoo ko définir et puis loo xam ne kenn mësu ci daan nit Sénégal lu yàqal Sénégal jamono yooyu kon yow suñu déggee sa wax mooy li nga naan nañ jëfandikoo loi bépp mooy pour yow li nga bëgg a wax mooy nañu tëj Ousmane Sonko nañu ko xañ élection jar na rey 90% ngir am loolu comme su kii ñi ngay wote loolu la et loolu c'est dangereux parce que yow Cheikh Yérim mënoo wax borom xam-xam ba et puis Sénégal ku nekk Sénégalais comme Sénégalais yépp am droit yor xam-xam bëgg réewam am ci gis-gis pour développer le pays mu wane ko nga ne kooku bu mu exercer loolu nañu ko jaay doole nañu ko def lii nañu ko toroxal et puis jar na lii mais loolu c'est très dangereux parce que jaru ko et Cheikh Yérim war nga respecter Sénégalais yi Cheikh Yérim saa yooyu wax rek gis naa ne fan yi boo gee wax rek faaw nga waxu rey faaw nga waxu dee te et puis dama lay jàngal benn mbir Cheikh Yérim Seck mbaa xam nga ne yow nit boo ko bëggee jariñ ci sa xam-xam d'abord doo jiite lor ko ci sa xam-xam wala lor ko ci sa tur wala lor ko ci sa xalima gi nga am parce que boo ko defee ndax lor nit bu jàpp ne mooy jëmmam directement dafa am na ñuy wax lor nit directement ak lor nit indirectement dama la jox exemple ci li nga xam ne moo tax wahabiya yi mënuñu jariñ nit ñi ci seen xam-xam maanaam ñu waa nit suufiyanke yi parce que wahabiya bi ñu ñëwee dañu am xam-xam baax waaye jëfandikoon ko bil hikma dañu ñëw attaqué sëriñu suufiyanke yi ñu nekk ci soufisme attaqué kilifa yi attaqué di daan ñi ay yéefar ñi ay nangam lañ ba gaa ñi mere leen et puis bu ëllëgee mënoo fexe ba jariñ sa xam-xam ci ñooñu ndax loo leen woowaat duñu sax déglu wala duñu la gëm parce que da nga jiite jam leen da nga jiite xas leen da nga jiite ngañ li ma noppi yow noo nga def yow Cheikh Yérim da ngay ñëw fekk leaderu nit ñi nga xam moom la seen si yaakaar ñoom moom lañ gëm parti bi Ousmane Sonko nga dal ci kawam ci loo xam bi benn dëgg du yoon comprendre nga ba pare dal ci parti bi sol ko ay sos yu ne weng ba pare bëgg na ne da ngay conseillé nag léegi nit ñi bëgg ñu déglu la wala nga bëgg leen a woo duñ la gëm duñ la déglu te et puis loolu du xerañte gis nga nit boo fekkee da nga am tur wala da nga am kii nga bëgg ci jariñ sa réew da ngay fexe ba say démonstration mu nekk lu ñu gërëm comprendre nga mais Cheikh Yérim moo fi nekk benn nit cundum saa yoo génnee wax ne am nga tur am na lay préserver
boo génnee lenn rek ngay di wax mooy li nga gëm te yow li nga gëm compte wut et je suis désolé Cheikh Yérim li nga gëm compte wut et puis yow benn nga ci réew mi yow est-ce que yow 90% yow bu fekkee yow ci nga naroon bokk yow est-ce que yow loi bi jar na ko pour mu jàll Cheikh Yérim waxal Cheikh Yérim dama ne est-ce que yow 90% sénégalais yi nga xam ne yaa ngi yokku ne jar nañu dee ngir ñu appliquer ab loi benn loi boo xamante ne si ñàkk ko appliquer amul lu muy yàqal Sénégal ñàkk ko appliquer amul lu mu mën a indi ci réew mi ci faiblesse ci état parce que loi boo xam toog nañ ay centaine de temps kenn mësu ko appliquer kenn mësu ko jëriñoo te yàqul dara réew mi nga ne yow loi boobu nañ ko jëfandikoo donte que sax ay homme de loi yu bari ñu ngi sikki sàkk ci ne sax loi boobu baaxul et puis wérul kenn mënu ko définir loi bu toll noonu boo xam ne kii sikki sàkk ñëpp àndu ci sax yow nee na nañu ko appliquer donte que nangami nit Sénégal la ñuy dee mais Cheikh Yérim loolu c'est très dangereux kon war nga moytu mooy yooyu nga xam ne fan yi gis nañu sax yow génnee waxu rek ngay waxu dee est-ce que yow bu fekkente ne si loi boobu ñu bëgg appliquer nga ne 90% Sénégalais jar nañu dee ci est-ce que yow 90% yooyu boo ci waree bokk yow est-ce que appliquer loi bi jar na ko est-ce que appliquer loi jar na ko parce que da nga jàpp da nga ci mucc rek parce que da nga jàpp ne ci ñuy dund ngay bokk parce que da nga jàpp ne yow am nga jekk nga sa bopp waaye bu fekkente ne si yow yaa ngi ci dund goo xamante ne si dee ko gën et puis yow salfaañse ay loi salfaañse ay àq nga gis ko nii mais Cheikh Yérim kon yow boobaa mais li ngay wax doo ko wax kon war nga ragal yàlla daal war nga ragal yàlla bu baax a baax te xool intérêt Sénégal et puis yaa ngi mujjee sa émission yaa ngi woote jàmm yaa ngi gis na jàmm moo gën mais bu fekkee yow loolu nga gëm kon naka ngay jikkee waxee ne nañ appliquer loi ngir donte que nangam ni dañuy dee mais da ngay wax ne loi appliquer loi jarul ko nga war a wax parce que président bi loolu la nga président bi dafa xool ne bu fekkee nit bu ñu ko téye ay nit dee yi wala nangam moom dafa préserver moom ñu sànni fa loi bi te jéem a jëfandikoo jàmmi Sénégal te et puis loolu moo gën